Assalamu alaikum mbolo mi allo ma ngi len di nuyu ku ne ci turam ak santam di jital ci nuyo bi baye mass mbeng ak delegation bi mu andal waaw di len dalal jam ci njangal fi sen deuk waaw tay dañu am mbekté mbekté bi ñu am moy que vraiment mobilisation bi c'est exceptionnel mobilisation ya nga na am ci njangal mais bu melni musu am ñoo ñu gëra wa ñangal ñepp di gëram organisateur yi ñom mambubu ñom jangku ak ñam ñu andal tay nak dari bes bu reuy ci ñun wa muy besu ñangal ci biir campagne bi lool nak dafa am ko xamné il faut ñu gëram kessi muy suñu chef du village Elhadji Sallou Ndion koku c'est une chance pour hier et pour njangal parce que koku nit ku yaga taxaw njangal man mi xamna ci lu bari muy ci équipe bi muy ci dëkk bi muy ci juma yi muy ci ordonnance yi muy ci lepp donc ñokay gëram di gëram soxna am ante mu ngi jappalé jigéen ñi goudé ak bëccë bon Alhadji Mass Mbeng nak mi waral mbir mi il faut ñu wax ci mom parce que Alhadji Mass Mbeng dari nit ku baax nit ko xamné yeen gep fo dem lo xam dugëna fa man nana espoir bi depuis plus de 20 ans mu ci def waaw xalé ñangal daaw seen stade bëlé téré bi ci kaw mo andi ay matiram ay materialam talal ka bamou leer jox leer ay mbal jox leer ay bal di len jappale jerejeuf ambulance bi netay ci dispensaire yeen ñaari atagi ni mo ci def gasoil da lolu meen bi la waro parce que fofu sunu khalis fa ne du khalisu maire bi khalisu askan bi la mais bay mas pour beñ malade di fay ay 25000 pour dem dakar fi ñaari at mo ci dem gasoil waaw mbedd yi ci dekk bi yaaxu bay mass jale angem diko defal tay lepp lu yeengu ci yeen bay mass lo xam nga ci dafa melni du maire mais melna ni moy maire nuy wax ak jeunu njangal problème dafa am muy souf ci ben jeunu njangal amul cœur tay njangal amna lotissement lotissement bobu def nañ ci len ne ñu bëgg tay bu ngeen falé bay mass ak équipeam képp ko wara am tort nañ ci taxaw wuur suñuy pexé nga am sa cœur parce que xala lan liggéey la wara am bu amé liggéey dafa wara am soxna tabax cœur duggal fa njabotam té njangal tay cœur fi gëna jafé bo téewul 1 million 500 2 millions dëkk ci dëkk do am cœur légui loolu nañ ci taxaw wa parce que ñi fi né seen bop la ñuy liggéeyal tay fi yépp ñoko jël ñi jël juroomi téré ci logement bi ñi jël ñen téré ñokay jaar tay dëkk bi maire bi tay ku dem jakarlo ko Sallou Ndion mir ba mu fa mir mu fay tabax ta loolu alalu njagal la du alalam lool tay waro nañ ko mëna tag jox xalé yi ñu dëkk ci ñoom nak amna lañuy doxé ci dëkk bi naan dañuy neexlaata ay téré kay and ak man ma jox la téré fi mu ne maire amatul conseil amatul man conseil la amatunu dimanche lañuy woté waat lepp bu boba yeen ñi dëkk bi ku ne nañ taxaw bëgg am sa kër am sa yëpp waaw ñu bëgg nak bu leen nangu ku leen nax ñi fi ne def nañu fi ñaar fukki at dama ne dëkk bi fi amul ndox amul courant jërëjëf ku def ñaar fukki at ci dëkk mëno andi ndox mëno andi courant juroomi at mëno ko sé andi jërëjëf jërëjëf bay modou waaw li ngay wax amna solo jërëjëf ta loolu lu yomba la pour maire bi daf ko inshallah bu bay ma taxé ci maire bi ak équipeam yoy yeb dinañ ci taxaw jappalé len ci waaw loolu la amone luma ci parto di len gëreum ay way ma bal len dit duma len bal ndax so